defee ma jël 4 millions ma jox la mu di avance pour que ngeen bàyyi yëf yi mais maire bi muy ñëw daf ko ne sama doom ji Serigne Abo Syll la tout de suite avocat bi tilté ni dossier bi Abo Mbacké moo ci nekk maire bi mu may wax waxu Abo Syll te maire bi nee na moom mooy yaayam mu jël information boobu porté ko à la connaissance du juge bi renvoyé le jugement au 16 mai 2013 mu demandé à ce que yaay ji ñëw taxaw tribunal ak ay magam parce que Abo taxaw na mu ne moom Mbacké la sant donc dóor yi foofu la commencé ci li nga xam ne concerné na ko tax ma joxe détail bi c'est important Abo ci 2013 boobu dañ ko jël yóbbu ko ci kaso yu Rebeuss foofu la dem fekk fa Cheikh Yérim Seck mi nga xam ne pratiquement ay quelques mois auparavant mu ngi ci kaso bi dans le cadre du viol bi nga xam ne defoon na ko doomu góor googu Taal donc Cheikh Yérim Seck bu ne moom victime la xamul Abo waxul dëgg mook Abo xamante nañu bu yàgg te ci kaso boobu la ñu xamante te xam na ni Abo boobu dóorkat la donc Cheikh Yérim Seck boobu bu génnee tey tourné di fréquenté Abo boobu di gëmloo nit ñi bay def film témoignage ni Abo mooy le représentant de MBS li mu def lu mu xam la lu ko wóor la il fait partie des gens qui connaissent Abo depuis plus de 2013 laa leen wax 2013 ak léegi xam nga fukkeet ak benn xam na ko bu baax te boobu ak léegi link mosul dagg seen diggante wax naa leen Mactar Subatel lan la Cheikh ak Atepa ak nan la ñëw mu gëmloo paa bi ni kii mooy représentant des na beneen xale bu jigéen boo xam ne tous les coups tordus bu am Sénégal mu ngi ci biir benn xale bu jigéen boo xam ne mu ngi tout le temps ak Abo Mbacké mi mais ndeysaan li ñu xamul nee nañu dinañu organiser seen communication nee nañu ay audio lañu am nee nañu ay affaire lañu am pour innocenter seen bopp li ñu xamul mooy les services de l'État en tout cas depuis quelques mois ñu ngi woon ci ñoom di leen suivre di leen filer di xam fan lañ dem ak fan la ñu dugg loolu la nga xamante ne lépp nañ leen ko tegal ci table bi jarte yàkkamti Abo Amir Syll li ma leen mën a wax tey mooy lañ naan li mu yàq ci Sénégal golo sax mënu koo yàq ci tool parce que bii génn na mais yeneen dossier waxoon naa leen madame Tall moo ko porté plainte pour une question de 100 millions léegi Pierre Goudiaby Atepa moom parce que man du Pierre Goudiaby Atepa moo ma dugal ci dossier bi ndem si yàlla bàcc gelongal moo ma woo téléphone bëggoon a waxtaan ak man keroog bu mu soupçonné waa jii di fréquenté Pierre Goudiaby Atepa te xam ne ni du nit ku jub Pierre Goudiaby Atepa bu ma doon déggal man coow yu mel nii ba ci xale bu jigéen bu ñàkk kilifa yooyu du ci dugg parce que depuis 2018 man alerté naa ko depuis 2018 laa dem sama yoon dem créé li nga xam ne mooy Kéwoulo ma nekk sama liggéey bopp sama papa la nag loolu kenn mënu ko dindi mais nag en revenant en arrière Cheikh Yérim Seck ci kaso bi biñ ko tëjee ci affaire viol année boobu la ñu tëj ki nga xam ne mooy Abo Syll ci wàllu 25 millions foofu la ñu xamante moo xam ne sàcc la bu ñu àndee ba tey muy toog ab sàcc boo xam 2013 ñu ngi koy tëj ci kaso bi pour escroquerie de 25 millions mu taxaw ci loola tey nga ñëw nga taxaw fréquenté ko naan xamuma ko te nga mun koo seedeel ni c'est le représentant de MBS loolu dafa yàpp sénégalais mais leneen la ñu uti pour jëm mucc ci sénégalais nee na leen dañu bëgg a gëmloo ni film bi malgré la gravité du film ne déedéet du film boo xam ne dañ ko doon du film boo xam ne dañ ko doon def pour du film boo xam ne dañ ko doon def pour escroquer wala pour gëmloo mais ñoom genre un café avec lañ nekk quoi genre théâtre lañ nekk genre faux la c'est comme genre portrait léegi Abo Amir acteur la Pierre Goudiaby Atepa acteur la moom Cheikh Yérim Seck acteur la di mime loolu mooy doon seen défense mais ma jox leen beneen détail balaa may tàggatoo ak yéen parce que dossier bu garaaw la Abo Amir mii pour won leen ni parce que maa ngi dégg nee nañu Mactar Subatel Mactar Diop nee na moom it xamu ko Mactar Diop ay seede ngi taxaw Mactar Diop filé nañu leen Mactar Diop ñu ngi koy suivre Mactar Diop keroog bu muy jëli ki nga xam ne mooy musicien am bi nu mu tudd encore Sidi Diop keroog bu mu koy jëli ci kaso bi oto ba muy yoroon dañ jëli ko oto boobu Abo Mbacké nii moo ko abal Abo Syll Abo Amir otoom la jël nit koo xam ne xamuloo ko sequloo dara ak moom du la abal oto ngay dem sans compter fréquentation yoo xam ne CD yu bare ñu ngi foofu ca Cyprès mën nañ ko seede sans compter CD yoo xam ne ñu nekk cité après pont bi cité mixta mën nañ ko seede
jarul werante jarul xeex jarul xuloo parce que dëgg moom dëgg la tudd lépp na tegu ci table bi. beneen chose bi nga xam ne foofu laa jeexale waxtaan wi tey ci kaw Abo Sylla Abo escroquerie yemalewu ko parce que Pierre Goudiaby Atepa lu ñu ci bëggoon mooy dañu bëgg a profité ci turam ci ay relation ci ay oraam pour que ñu mën a jël def seen film seede bi nga xam ne Pierre Goudiaby dina ko jox ay xaritam ay président wala ay nit ñu fréquenté ba sotti ko mu ubbi leen ay buntu ñu dem. parce que dégg naa ñuy tàppale tamit ñu ne affaire Sadio Mané lan mooy affaire Sadio Mané Abo Amir moo créé benn montage vidéo boo xam ne ñoom trois ñoo ci wax moom Sadio Mané ak président Al Nassr équipe football bi mu ne Sadio Mané dañ ko war na fay 25 millions la wax dañ ko war na fay par année 25 millions d'euros mais moom Abo Amir parce que mooy le représentant du mooy le MBS conseil spécial de MBS ak xaritam bi mu ko déggee mu ne ko non Sadio Mané da nga ko war a fay 40 millions d'euros léegi bu ñu ko fayoon bu ñu ko ci yokkale 15 millions Sadio Mané daf ko waroon a jox moom 5 millions d'euros mais Sadio Mané nangu koo jox 5 millions d'euros parce que man gëmuma ni Abo Amir Sadio Mané xam na ko wala Sadio Mané dina ko fréquenter en tout cas woo naa ki nga xam ne mooy Bakary Cissé mooy un des conseillers de Sadio Mané mu ne ñoom xamuñu ki nga xam ne ci li mu wax de xamuñu ki nga xam ne mooy Abo Amir mais Abo Amir loolu la gëmloo Mactar Soubatel bokk na ci ñi nga xam ne bi ñu indee Abo Amir fële ca ak Pierre Goudiaby Atepa ñu connerie boobu lañ fa teg mais lépp ay jiit la parce que li ñu bëggoon mooy téye paa bi mooy gëmloo paa bi mooy fexe ba paa bi introduire leen du ko yóbbu ci Ousmane Sonko